ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di GPFDP Sénégal benn xibaar bu doy waar moo xewee fa li nga xamante ni moom mooy Bignona benn ndaw soo xamante ni mu ngi tolloon ci fukki at ak juróom-ñeent tuddoon Fatou Badji moom moo rey ki nga xamante ni mooy grand frère am bu amoon 22 ans tuddoon Babacar mu nekk lu doy waar loo xamante ni mu ngi xewee fële nga xamante ni mooy Koubanaw nekk sa Bignona loolu nag dafa nekk lu yéeme parce que boo leen xoolee ki nga xamante ni mooy grand frère yi xam nga ku góor ki maanaam da doon tere ki nga xamante ni mooy Fatou Badji doon ko conseillé naan ko muy éviter di génn guddi gi maanaam muy bàyyi taxawal gi muy def guddi gi loolu nag xam naa dafa métti ki nga xamante ni moom mooy Fatou Badji ba tax na dafa xaar bu guddi gi jot mu tàngal li nga xamante ni moom mooy ndox ñëw xëpp ko ki nga xamante ni moom mooy grand frère am nekkoon Babacar mu nekk lu doy waar nag avant ñu koy évacuer fële sa hôpital ba te fekk na mu xaw am ay gaañu gaañu yu doy waar loolu nag moom moo def moo mujjee ñàkk bakkanam boo leen xoolee kooku nag nekkoon grand frère am tuddoon Babacar moom mu ngi nekkoon ci canal si classe su terminal mu nekk lu doy waar Fatou Badji nag yoon teg na ko loxoom di ko topp pour lu tax mu def loolu noonu mu def.